xew-xew yu doy waar moo di ne zalim mu soxoroon ma lool faatu na moo di ne tamit jullit ñi ci seen bopp am nañu coono ca Makka coono boo xam ni yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yërëm na leen ndax amul pexe ci coono bi ñu leen di teg mu ne leen dem leen Abasha te moo di Abyssinie di Éthiopie ci jamono ji ngeen làqu foofa ci buur boo xam ni buur bu maandoo nga fa donte bokkuñu ak moom diine waaye gis ngeen ba ñu demee Éthiopie yi tamit yéefar yi bàyyiwuñ leen yónni nañu délégation ngir ñu jëli jullit ñi nëbbu ji woon Éthiopie kon nag ñu ñëw tey seet fan la jullit ñi mujje ak seen coono yu metti yooyu le ولكن كيف تمكثين وحدك ها هنا وقد هاجر الراعي وزوجته إلى الحبشة؟ لا تخشى علي يا عدي سأمكث ها هنا kooku ngeen gis moo di Adi yu ak Nawaara من أجل دعيب Adi ci boppam mu ngi wax di laaj Xaalid Xaalid mi nga xam ni وأرسل إلي مع الكتاب moom mooy 300 دينار dogaloon yonent bi ci biir gaañ yi di leen waar mu ne ko kooku mu ngi fi waaye mu laaj ko yi tamit Ibnu Buhaysa بأنك ستكون إلى mu ne ko جوار Ibnu Buhaysa day moom gàddaay na ba ca yoonu dem Éthiopie Adi yu daal di ne ko ni nag léegi Ibnu Buhaysa man day أرسل إليك دون indi سائل naa ñetti téeméer ci xaalis ngir bëgg laa takk waaye nag takkuma la ngir sama bopp ndax xamoon ngeen ni Adi sopp na ndaw si lool شردت ببصرك waaye bi mu xamee ni rakkam moo bëgg ndaw si moom dafa ne ko dinaa la ko takkal loolu moo tax na war a ne ko في أمر ذي بال. yow day def nga lu rafet lii rek la mbokk di def ci mbokkam لكن léegi na war a ne ko lan ngay xalaat mu ne ko maa ngi xalaat ci mbir mu am solo mu ne ko lan la moom la Adi yu لكن nekk غفرت ذمة وقطعت رحما Adi وتخليت yu nee na عنه ko lu nekk def naa ko ci lu ñaaw wax حتى naa lu dul أبصرت dëgg شعاعا dog من naa ak mbokk def naa lu bon lu nekk الأرض. waaye bi ma yàlla dimbalee ba ma gis leeru sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci laa nag gis ne sanga ngoog طهارته وسموه ku laaba ngoog ku kawee ngoog ci jikkoom ya وحنانه وبيانه ku sella ngoog ku ونقاء leer lu muy وصدق. wax ngoog waaye ku dëggoo ngoog muy رأيت كل sayyidina هذا Muhammad alayhi وأضعاف salaatu wasalaam هذا Adi yu ne رأيته lii yëpp maa ko gis مواجهة وممارسة maa ko gis jàkkaarloog moom maa dund mbir yooyu maa ko gis ci bët ak ci xol xam ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam ku laaba ngoog ku sella ngoog ngeen tuubu ak yi tamit ku laab la tur bu sell la في سيرها ومسراها nee na man gis naa Muhammad alayhi وكنت salaatu wasalaam كلما رأيت جمعا وملأ من قوم lépp loo xam ne rek gis naa ko ci يتحدثون عن moom الدين الجديد lu may dolli gëm جلست Muhammad إليهم أصغي في حبور مكتوم nee na man ولكن النفس alquran ci boppam حين تفعم بأمر daan naa ko déglu booba gëmaguma sax ويبلغ بها حد l'islam nit الامتلاء ñi di ko wax لا تعود ما خلف تملك دل لفظة أقلام. يفعل sama xol gën a nangu li ma daan dégg sax te booba tuubaguma kon nag bu ma tuubee waxi nam زادك الله إيمانا يا na عدي war a ne ko yàlla na yàlla dolli sa ngëm ba mu dëgër جزى الله عني Adi nee na خالدا بن ki سعيد ma war a gërëm sargal ko mooy ku gën a xamal diine te mooy Khalid ibnu Saïd وزودني moo ma بكل dimbale آية القرآن moo ma dolli ba ma dégg التي سمعها alquran من النبي ndax moo daan dégg ci Muhammad فامتلأت بها نفسي man ma nekk bu وحفظتها yéekoor عن ظهر bu قلبي ñëwee rek jàng alquran ma dégg خالد ci بن alquranu سعيد Khalid boobu ci laa gëmee قال له أبو alquran بكر na waar ne ko إن الإسلام wallahi Khalid حاجز xamuloo nu mu علينا. toll ci suñu xol Khalid moom la Abu Bakar mës a gis ne ko yàlla na la alquran rammu ndax alquran day rammu képp ku ciy sonn ba doo dugg sa أصبحت اليوم Adi nee na tey مررت jii بالصفا وأتيح لي أن أجلس إلى النبي maa وأستمع ngi lay إليه. nettali ne man li ma gën a neex moo doon benn bés Waqad toog naa di ansafa déglu li yoon Yàlla ashaab. Muhammad alayhi salaatu wasalaam إذ سكت waaye keroog ba ma toogee di ko déglu jékki-jékki yonent bi di sottiku ak ñàq gu méttee métti وسمعنا te jamonoy عنده sedd la دويا كدوي النحل ñu dégg riir moo xam ne day riir ba mel فأطلق ni الأصحاب da جميعا ngaa toog ci xëbu lem لمدة wala ساعة fa yamb yi di كاملة defe seen
lem nga ni ñuy biwee noonu laa dégg keroog ثم استقبل القبلة am lu mel ni da koy biiw ci kanamu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu dégg riir moomu lu mat 1 heure de temps اللهم زدنا ولا تنقصنا yàgg man mi toogoon di déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi dal di wëlbatiku jublu Kaaba ga yëkkati ay loxoom ne yàlla وآثرنا ولا تؤثر علينا yow yàlla na nga ñuy dolli waaye yàlla boo ñu wàññi yow yàlla nga ñuy gërëm yow yàlla nga ñuy defal ay teranga yàlla ngay dëgëral diine من أقامهن دخل الجنة ci loolu yi tamit la yonent bi ne fukki laaya ngi nii yàlla wàcce ku ko jàng dem àjjana ku ko jëfe dem àjjana بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون الله العظيم loolu mooy alquran yaad yuy jàng ne yonent bee ko jàng muy fukki laaya yoo xam ni mu nga ca suratul muminuuna mooy fukki laaya yi jëkk ci saaru muminuun ñu tudde ko les croyants yàlla di fa sargal ñiy julli ñiy fas këllëre ñi nga xam ne duñu mooy yàlla ba mukk ñu ñëpp yàlla tudd leen ci laaya boobu sargal leen danañ ci dellu si insha allah ñu delloo makka ngay woote xam ngeen ni film bii ñu weesu dégg ngeen ci lu metti te moo doon jëloon nañu yonent bi am ñu ko gëm yëpp génne leen makka ñu nekk ca àll ba daan lekk ay xobu garab ndax dañu ne bu ñu leen jëfandikoo bu ñu jëfandikoo waa makka rawante naag jullit ñi ak kër Muhammad ku bokk ci biir Bani Hashim nañ la dog loolu ñuy tuddee blocus économique léegi nag yëfari makka ñoom nag ñoo am lu leen naqati nee nañu Muhammad mbokk la ak luñ ko weddi rek wax dëgg yàlla waruñu ko bàyyi muy tumuranke ca àll ba Abu Talib a ngoog Abu Talib nee na kaay leen ma nettali leen am na lu rëy loo xam ne tey jii day na waar maa dem ci Muhammad ndax man ak moom ngeen sànni ci àll bi gëmuma diineem waaye fu dee ma dee fu mu dund ma dund tey nag am na lu xew moo di Muhammad wax na ma foofa ma nekk ak moom ci àll ba ne kayit ga ngeen bindoon muy décret taf ko ca Kaaba ga ne bu kenn jëflanteeg Muhammad bu kenn jaayanteeg moom bu kenn jëndanteeg moom Muhammad nee na ma yàlla xamal na ko ne bu ngeen demee Kaaba ga kayit ga benn max lekk na ko ba mu jeex takk turu yàlla ba ñu bind ca kaw rek bismillahi rahmaani rahim moo ko des wala bismillahi boog loolu Muhammad ba ko nettali kon nag bu ngeen bëggee xam ndax dëgg la wala déet waaye ñun tey ñoo dem Kaaba ga seeti ba xam Abu Jahlin ak Abu Lahab ku nekk ree ba xaqataay xaqataay daanu ci suuf daal di ne sey Muhammadati waxati na de Abu Talib ne leen yëf yi kañ moom nañu seeti rek wax na ma ñëw naa wax leen nañ leen dem Kaaba ga bu waxee dëgg ñu xam ni sama waa ji waxati na dëgg bu fekkee nag leneen xew na ca kon kat ñu xam ne yéen nekk ci dëgg gaañaa ngoog kon ñu ngay dem seeti ba xam ndax li Muhammad wax ni max gi lekk na la ñu bindoon dëgg la wala déet mu ngoog kon kayit ga ñu bindoon lépp luñ ci waxoon ci lu ñaaw max ñëw na lekk ko ba mu des turu yàlla wi bismika allahuma te mooy turu yàlla kon nag gis ngeen turu yàlla na mu ree Abu Talib bekk na ndeysaan te la ko yonent bi wax yonent bi ñëwul ba Kaaba ga kat xam ndax max lekk na wala lekkul waaye yàlla ko xamal mu ñëw wax leen Abu Talib neen wallahi li Muhammad waxoon dëgg la waaye wallahi xam ngeen ni Muhammad dëggul ak mbokk kon nag alquran a ngoog ki dëggam ga ak ki wax dëggam ga léegi nag ñu dem ca beneen kër seeti kii nag moo di Saara xam ngeen ko yahudiya la juive la mi ngi ñëw ci giir kër Adi kii nag mooy Shaddad rakku Adiyu la
ne na ko waaye yow xanaa xamuloo ma man yow Saara xamuloo may kan yow day defe naa ni man day war nga maa xam ndax man xam naa la. naam. ah Saara ne ko. fa huwa warithuhu wa maliku sarwatihi. man day xam naa la ci gis nii rek waaye seen mag laa gën a xam ka mooy Adi. xam ngeen diggante Saara ak Adi yu neexatul ndax Adi yu jullit la léegi. Adi Saara daal di ne yow Saddaat yow ak Adi yu yéen a bokk ndey ak baay yaa ñàkk fayda seen baay Zalim dee Adi yu ñëw jël alal ji di ko pasar pasaree xam nga fu muy yàqe alal ji mu ngi koy yàqe nag ca njabootu Muhammad ndax nee na léegi jullit la gis ngeen kon Saara loolu mooy yàq bu mu dugal ca biir gaaji. ah léegi nag doomu baay yaa ngoog ñii ñëpp ak Adi yu ñoo bokk benn baay ak benn ndey Ibnu Bu Aysa rek la ñu bokkalul ndey. Saara mi fi dugg yàq na xalaat bi kenn ku ci nekk naan Adi yu mu ngi ñuy bëgg a yàqal ndax Saara wax na lu bon li wolof wax ni saay saay waxul dëgg waaye yàq nam xel mu nga fa. gaa ñaa ngi naan ñun nag nañu seetaat suñu mag ji ndax kat lii soxna si wax kat dafa mel ni dëgg la waaye ca saasa rek am ku leen yëgal ni gana ngoog. gis ngeen Saddaat pexeem gannaaw ba ko Saara liggéeyee ci soppi xelam woon a doomi baayam ne leen xam ngeen ni Adi yu dey mooy suñu mag moo ñu gën a jege woon suñu baay kon nag lépp ci loxoom la nekk léegi waaye nag am na lu xew dégg nañu ne Adi yu day yàq alal ji gis ngeen ndaw si ak rafetaayam bii dafa ñëw dikk waa ji loo xam ni bu ko defee Adi yu yàqule te Adi yu mooy seen mag ndaw saa ngay wax. ma ne yéen a bàyyi Adi yu mu yor seen alalu bàyyi doon na ko te mu nga ca Makka ànd ak mbooloo moo xam ni ci giir Xuraysin la ñu bokk ñuy naan ko mbooloo Muhammad mu jël lépp loo xam ni seen bàyyi woon na ko te ngeen waroon koo jëfandikoo di ko sànni ci géej ga. boo déggee mu ne sànni ci géej moom nee na alal ji Adi yu jël di ko def ci lislaam sànni ci ndox la alal ji ñuy sànni ci lislaam ak di ci liggéeyee lislaam nee na alal ji ñuy sànni ci ndox la. mu ne nag kaay leen ma dolli leen ci sax lu wane ni seen mag amatul bopp xam ngeen ku ñu naan Zinnira njabarkat bu mag boobu ngeen xam ni moo taxoon seen bàyyi ñu dagg tànk ba ndax moo ko liggéeyoon moo ko doon bëgg a empoisonné kooku nag mooy sëriñu sax seen mag ji ñu naan Adi yu ndax ñoom ñaar nee nañu ay jullit lañu kon nag Zinnira ngi koy jàngal loolu mu wax nag gaa ñi xaw nañ koo gëm. Saddaat daal di ne man day Saara ànd na ak moom li mu wax ne suñu mag jaa ngi koy yàq di def lu bon daal dëgg la kon nag yéen sama doomi bàyyi taxaw leen ci mbirum Adi yu léegi li fi xew moo di collaboré naag ak jigéen joo xam ni baayam moo rayoon suñu mag ji ñuy naan Fatick kooku giseen ngoon ko ba ñuy tàmbali ca film ba li taxoon Zalim dem rey waa dëkk boobu yëpp mu koy nettali. Saara yi tamit ne lu ngeen ci mën a def daal xam nga man lu ma ci bëgg moo di fexe leen ba raxas Zalim ci seen biir kër loolu nag lu metti la woon bu ko arab yi defee Antar ibnu Shaddad defoon nañ ko te mooy say mbokk suur ci yow yëgal ci dëkk bi yëpp ne bokkatoo fi lu la dal seen yoon nekkatu ci kuñ ko mës a def rek ci arab yi sonn nga Saara daal di ne kon nag def leen noonu Adi léegi nag li ma bëgg man Saara gis ngeen kii nga xam ni mooy tegu ci Adi yu rëkk def leen ko lépp léegi def leen ko kilifa folli leen Adi yu gaa ñi ànd nañ ci ñoom ñëpp nee nañu folli nañu Adi mu ngoog kenn ku nekk nee na gannaaw tey Adi yu dootu fi dara te mooy seen mag ndeysaan waaye Saara moom Adi yu lay xeexal ndax dafa soppoon Adi yu bëggoon mu am alal yàlla def liggéeyam sottiwul jàmbaaru góor a ngoog nag dugg si ne moom Adi lu xew Adi yu ñëw na ànd ak ki ñu doon xas léegi muy Zinnira di Nawaara nee na leen mangoog waaye nag ndaw si ma àndal muy Zinnira di Nawaara mooy jabaru suñu rakk ji góor ji ñuy tudde Ibnu Bu Ays maa ko takk maa joxe alal
ngir suñu rakk وكنت قد jooju زوجتها لنفسي mu nekk soxnaam kooku nag فلما dana war a tàng وصلني xolu Saara كتاب ذؤيب وماله mu ne leen nag وعلمت أنه سبقني إلى خطبتها قبل هجرتي إلى kaay الحرم leen ma yëgal leen lu bees moo di ne man mii maa amoon yéene takk ndaw لا si يبيع المسلم jël على alal ju dul بيع jeex أخيه indi jox ko ولا mu يخطب gàntuma على خطبته ne ma sa rakk moo fi jiitu وكنت لم néew ma ni nag أمسها بعد néew ma ko ni jox ma sama alal meru ma dama ne ko alal di nga xam ni moom laa def ci yow bëggoon la te nga ni sama rakk nga bëgg jël naa alal jooja وكنت قد def ko ci biir sëy bi أمرتها la ca des محملا def naa ko بأقوال ci sama فدفعت alalu به doomu إلى bàyyi النبي وقومه ngir alalu réew mi إن gën a كان bari في صلبه. alalu samay mbokk gën a bari ولذلك فعندما لا وضعت تحمل لن- إليها مهر ذؤيب loolu moom laa leen defal ردته إلي waaye ولم nag dégg naa أتمس منه شيئا ngeen di wax naan Zinira mi ba mu nekkee njabarkat moo njabaroon suñu bàyyi ba ñu dagg tànk ba هجمة kaay leen tey ma nettali leen تربو Zinira عليها mi الناقة ba muy defuk njabar dañ ko تسد koo على santoon الشمس. ñaari nit ñu bon a ko ko santoon ummu jaadar dee na waaye ka ko ñaareel moo di Saara mii taxaw moom mii yàq tey jii moo daan jox Zinira alal ne ko fexeel ba liggéey bàyyu zalim bu dee zalim may don bu zalim doon ne ma liggéey ko mu takk ma nekk waayam alal jëpp féete sama loxo كانت عبدا kon nag رقيقة kii ngeen di bëgg a tuumaal moom Zinira deful woon dara lu bon kii taxaw di Saara moo ko daan فما liggéeyloo قامت daan زنيرة def lu بما bon قامت به kon nag yeneen nekk la borom a cay fanaan gis ngeen Saara li mu tëraloon ci saa si yàlla indi كانت addi سارة mbir ya leer nañ تدبر mu ne ko الاستيراد nag في فرق روايتها loolu mu defoon ci lu bon لتبتز مني dañu أموال ci أبيكم ba léegi moom la nar a def suma rakk ji ñu naan saddaat وهذا هو kon ما nag تفعله seetaat leen الآن. seen bopp seetaat leen seen مع bopp ci شداد. noonu bu dugg ci seen biir kër bëgg a jaxase ay doomi bàyyi وقد شهدنا ذلك ورأينا أمرها وأمره ألم تعاهدوني آنفا؟ ah benn doomu bàyyi daal di ne mbir ya kon leer لا na نرضى بعدي lii daal ñoo ko gis nga xëccoo ngay am addi yu بها من دارنا wax nga dëgg yenn doomi bàyyi nee nañu Saara saay-saay bu bon bi yàqkatu kër jàmbur ca biti génnal dem waaye nag kii taxaw di saddaat ah moom day dafa mel ni xelam dalul ndax moom dafa bëgg Saara ah gedd na moom dem waaye doomu bàyyi yi ci des ñoom li aju yi wax dégg nañ ko ndax mbir bu leeree borom xel yi nangu انهضوا إلى مالكم ah léegi nag kii nag moo di jëkkëru Zinira moom la addiyu joxel alal ca dëkk ba ngir mu takk Zinira moomu di Nawaara waaye kii fi mu nekk fii mu ngi ci àll boo xam ni ndeysaan ñu ngi nëbb ndax ñoom ñëpp ñu ngi xaar bato bi leen di war a yóbbu Abyssinie muy Éthiopie léegi ibnu bu Aysa woona xaritam bi di Musab ibnu Umayr Musab ibnu Umayr yi ñëw ne ko man day yàkkamti woon naa laa gis ñoom ñaar ñëpp nag ñu ngi gërëm saxaaba bu mag bu ñuy naan ibnu Mas'ud dañuy ibnu Mas'ud ndeysaan waay waay kooku ku baax la ci ñun lu ñu xam ci alquran moo ñu ko xamal Musab ibnu Umayr naan kooku ñu naan Abdullah ibnu Mas'ud moom ci boppam jàngal na ma fukki saar yoo xam ni jotuma nekk ci biir Makka ndax ñun dañuy nëbb di daw ngir waaj a dem Éthiopie mais moom moo ko daan indi jàngal ma ko fukki saar yooyu moo ma gënal àdduna ak li ci biir ah ibnu bu Aysa ne ko àdduna ak li ci biir day baax na lool kon nag bàyyi ba xel itam ci ne dañoo war a gàddaay génn Makka mu ne ko nan lay demee nan lay demee ndax man tool bi ma nekk waaju baax moo ma fi hébergé di ma liggéeyloo di ma fay lu baax di ma dundal kon nag lu ma bëgg a bëgg a gàddaay jóge Makka dem fale di Abasa foofa yi tamit du ma fa mën a dem te tàgguwuma kii ibnu bu Aysa nag mi ngi ko nettali lu am solo loo xam ni ku jàng histoire u Éthiopie jamono boobu di nga ko xam moo di ne Négus buuru Éthiopie jox na rendez-vous jullit ñi gannaaw ba yéefar yi ñëwee bëgg leen jël si ne leen na ngeen ma seet si waat beneen yoon ngeen waxtaane ma seen mbir du leen indi samam réew Négus boobu nag moo nekk ci guerre bu méttee métti ak benn noonam boobu nag magam la magam mooy xeex ak moom wuti soldaar booba nag Najaasi wax dëgg yàlla bariwul woon doole loolu jullit ñi ci seen bopp nag ñoom ñi ngi toog di ñaan seen yéene yëpp mu ngi ci Négus gañe ndax Négus bi bu gañee du ñàkk seen exil ba ñuy def ca Éthiopie neex waaye bu keneen gañee
yaakaar nañu ne dootuñu am laxukaay loolu moo tax ibnu bu aysa ak kooku doon wax ci mbir yooyu de léegi nag kii di Saddaat mi ngi dajeeg benn bu yéefar daal di ne waaye yow gëj naa la gis mu ne ko man daal yéefar yee ma yónni na ma naa rey Adi ndax Adi bi mu génnee ci yéefar ci kéefar nekk jullit léegi waa Xuraysh ñoom Abu Jahlin Abu Lahab ñëpp a ngi koy fexeel moom la na war a dégg nag daw di ko nettali Adi ne ko yow Adi yow am na waaju dugg si léegi ne Xuraysh moo ko yónni luñ la wax. ah mu ne ko daal man daal xaw ma mbir mi fan lay tàmbali ci nettali la ko na war a ne ko waxal rek dafa am lu ma dégg léegi waxal ki fi jóge léegi ban yónnent la indi. ماذا أقول؟ كلما بعث Saddaat kii nga xam ne moo di Adi daal di ne kon lan laa war a wax sax mu ne ko waxal rek loo xam rek wax ma man na waara. ينتقمون مني mu ne ko waa Quraysh xam nga kiñ ma yónnee lu mu indi moo di ne dañ may menacé dañu ne ma danañ la folli ci sa biir kër baay dootoo fa nekk mag mu tekki dara fal sa rakk jooju ñuy tuddee Saddaat te ñun mën nañ ko ndax danañu def lépp loo xam ni moom la ñu mën ngir nga folleeku na war a nag xaw ma kan waaye nag man day lu ci mënta am man sama dund teg naa ko ci sa kanam boo dundee ma dund boo dee ma dee lii nag bu ko na war a dee wax dafa xam jikko ju rafet ji nekk ci Adi xam nga ko naboon nit ba koy bëgg a takk jigéen ji ne la sa rakk moo ma jëkk bëgg nga jël alal janke defoon ne ko kon nag sama canu rakkaangoo loolu moo tax na waar a wóolu na waar a nag laaj na Adi yu luy pexe Adi yu ne ko Xuraysin dañu daje ci seen assemblée populaire bu ñuy tuddee Daaru Nadwa xam nañu man sama taxawaay ndax ñun suñu giir ñoo daan protéger gawar yi dem bu alal mësa nekk ci kaw gëléem yi am na giir goo xam ni ñu bari doole lañu ñoom lañ daan fay ñu garder alal ji ba mu dem ba dikk ah comme que man nag ci giir googu laa bokk te man la ñu wóolu woon may garder alal yi léegi Abu Jahlin ci mbooloo moomu ñu toog di waxtaan nee na Adi yu jullit la kon nag léegi nañu ko jéem a folle ah buñ ko follee dootul am dara waaw ku amoon daal dindil alal ji rek mu torox ah loolu nag moom la Adi yu di tam ne ne ko man day buñ ma follee dana metti bu ma amatul fu ma jëm te seen alal laa daan garde waaye li ma nekk jullit tax nañu bëgg maa xeex ah gis ngeen tamit alal léegi mu neex lool ci xolu doomu aadama kon nag Adi yu li muy am gëm buñ ko naree folli ci liggéey bi mu doon liggéey te ciy gañe xaalis bu dul jeex dana metti ci moom ñu seet na waara lu mu koy wax na waara ne ko am yàlla te ñàkk lépp moo gën li ma wóor boo saxee ci sa diine yàlla dina la won ay kiimaan ndax alquran nee na inna ma al usri yusran lu metti lu neex nga ca gannaaw muñal loolu la ko na waara wax ah ñàkkal sa alal ñàkk sa place te am yàlla na war a nee na jar na ko waaye Adi yu ñu seet ndax loolu dana ko jaral wala déet Adi yu tontoogul benn buur yónnee xaat benn ndaw dal di ne ndaw li ñëw nag ne man buuru Basilios benn buur la boo xam ni mu nga nekkoon Faris nee na moo ma yónni yow Adi yu wër naa la ci màkk ba sonn junniy gëléem la buur bi am bëgg koo traversé loo réewakum réew ak wurus ak i perle te nee na ñu wóoluñu ci benn jàmbaar ku dul yow ah ki ci des daal di ne ko ni nag sa xaalis a ngi nii buñ lay fay ci saasi ngir nga escorté boobu alal ah Adi yu nee na cey yàlla inna waar a waxoon léegi ne inna maal usri yusran liñ ma xañ ma naroon salit ci saasi alal dikk na bu gën la nga xamee ni moom lañ ma doon xeexee kon inna maal usri yusran loolu mooy wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja yàlla jaral nga bàyyi lépp te am yàlla ëllëg di nga am lu nekk kon nag ñu delluwaat te àll ba jullit ñu nëbbut ibnu Buays ak Musab ibnu Umayr ñoo fekk benn waay bu tëdd di xar-xarle maanaam di waaj a dee kooku tëdd nag mooy Abdullahi ibnu Jahsh moo di jëkkëru Ramlatu moo di doomu Abu Sufyaan moo ko takk waaye jëkkër ji
Ramlatu mii dafa nekk jullit بقيت رملة على دين jëkkër ji daal di dem ba ci جعلتها Éthiopie تترك زوجها daal di tubbi تجتهد في العبادة والتقرب nekkoon إلى jullit daal di ربها. mujj nekk leneen tubbi bi mu tubbee gis ngeen li ko fi dal رملة في محنة. Ramlatu nag mii jabaram أبوها أبو ndeysaan سفيان بن حرب moom mu ngay jaamu yàlla ca mag الكفر في قريش moom mu ngay jàng alquran waaye gis ngeen kii nga xam ni ragal coono ci diineem moo tax mu tubbi ànd ak yéefar yi هذا الفاسق ah moom la ñaar ñii di waxtaane looloo tax ibnu bu ay sa ne sax ci sa ngëm sax ci sa pas-pas ku ko def yàlla teral la waaye saa yoo xamee ni nag dem nga ba sa ngëm nga koy marchandé bu neexee nga yore sa ngëm mu naqadee nga weddi lu mel nii rek moo lay dal loolu moo tax ñu ngi fàttali kuy tamit Nawaara gis nga jabaru kooku tëdd di xar-xarle Ramlatu jëkkër ji dee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo mujj takk soxna sa ndax soxna sa dafa nar a tumuranke amatul ku ko yor yonent bi ne man yàlla moo ma yónni may xettali ñu soxna ñi kon nag kooku mujj naa doon soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy laaj nag waay waay kan mooy Nawaara ñu ne Nawaara moo di Zinnira moo di sama doomu bàjjan moom la ibnu bu Aysa di wax mu ne maa ngi lay yëgal yow Musab ibnu Umayr ni Zinnira mi ñuy tudde Nawaara man takk naa ko ndax sama mag yëgal na ma ni def na la ca war ba ñu may ma kooku nga xamee ni moo di Zinnira moo di Nawaara اسم طرحته عليها الساحرة العجوز هي بنت عمتك ci loolu nag la ñu nekk ñoom ñaar nag أكلت المال di waxtaan أخاك في تزويجها waxtaan woo xam ni ci seen biir la فما الذي ndax أعجلك إلى ذلك waxtaanu ولو xarit ak صبرت xarit la قليلا waaye waxtaan wi tamit mu ngi dem ci lii xew te mooy mbirum diine ji ak mbirum coono yi ak mbirum metti وكنت قد وجدت في هذه الأرض دارا وقرارا وأحببت أن يكون لي من التجارة مالا lii nga xam ni moom la ibnu bu Aysa di wax mu ngi naan ak a neexoon كنت أقدر أن ذلك ci réew mi ma nekk te génn guñu fi te sori na Makka lool te ñu am fi xel mu dal ma am fi as alal di ci mën a jëfandikoo ci wàllu jaay ak jënd بخدمتها بغير معين ولا كفيل bu ma jaayee ak di jënd ba am bénéfice mën a woo sama soxna soosu nga xam ni moo di Nawaara bu ma ko wooyee mu mën maa jege loolu moo di waxtaanu ibnu bu حتى Aysa يجمع الله بينكما loolu moo tax xaritam bi daal di ne ko ni yàlla na yàlla ادخلي نوار dajale seen ànd bi ndax jëkkër ak jabar dañoo war a jege kon yàlla na yàlla boole seen diggante إلى أين؟ léegi Nawaara أقيم حيث mi ngi ci في kanamu بيت عامر Adi حتى يعود Adi من ne ko foo الحج jëm mu ne ko damay waaj a dem ndax ولكن kat ذؤيب Nawaara lii dal jigéen ñu bari moo لن moo ko dal يعود وشيكا léegi sëy naak rakku Adi waaye nag doomi bàyyi Adi yu lëjël nañ ko lëjël goo xam ne doy na waar fii إنه يتاجر هناك Adi yu ne ko bul dem sa jëkkër يكسب deewul مالا sa jëkkër dafa dem rek ngir rawale diineem waaye mu ngay jaay ak di jënd foofa commerçant la léegi te yaakaar naa ni bés bu amee dara itam dana la jël si فوضى شداد غلاظ ndaw si ne وذو ko ألسنة حداد ñii di samay goro day tey sama jëkkër yu ndaw ndax moo ñoom ak sama jëkkër ñoo bokk ay baay وما تخفي seen lammiñ صدورهم dafa ñaaw lépp lu ñu mën ci lu bon rek ñu ma koy wax ndax bokkuñu pas-pas لا أكره waaye seen xol xam naa ni la fa nekk a gën a حكم bon الإسلام في ذلك loolu moo tax Adi yu بيانه ne رسول ko الله بقوله لا ضرر loolu ولا yëpp da ضرار ngay muñ نعم ndaw si daal ne ko ni l'islam lay nee na la darara wala diraara أجهزك tey nag إلى bu ci lor حيث bëggee تريد am dootul sotti dindi lor gaa gën Adi yu ne ko ànd naak yow kon bu subaa ma waajal la nga الرجل الذي léegi nag ñu dem ci kilifa Quraysh من السماء Abu Sufyaan ngoog وانتشر ñoom نبأه seen في gisi اليمن seen waxtaan lépp واشتد mbirum الحوار Muhammad بين أحبارهم léegi nag Abu Sufyaan nee na فرأوا am أن na lu ma يبعثوا jaaxal رجالا منهم gis nga ñun Màkka la ñu nekkoon bëgg a étouffer mbirum yonent Yàlla Muhammad ba du génn ba kenn du ko xam ñu xeex ko léegi nag dégg nañu ñu ne Yemen nit ñaa nga fay jóge ñëw di laaj ci mbirum Muhammad xam ngeen ni nag Muhammad ku mu waxal rek moom nga gëm ko فجلسوا léegi kon nag mbirum Muhammad a ngi jëm kaw waxuñu dara waaye ay nit a mu ngi jóge Màkka di daw ba Abyssinie muy Éthiopie foofu yi tamit bu fa demee dama yaakaar ni kat leeram ji ak diineem ji dana fa yokk تغلغلت عقيدته في الحبشة Walid dal di ne ko ni فدعوا عنه wax nga dëgg فقولوا سنفعل ونفعل waaye nag defe naa ni daal Muhammad li mu indi ay caaxaan la bu indi woon lu baax ñun kilifa yi ñoo ciy jiitu ndax ñun lu baax ñoo koy njëkk a xam koo gis bu fekkoon Muhammad li muy woote yàlla kenn la lu baax la kon ñun ñoo ciy jiitu waaye nag man dama gis ne Muhammad kat moom li muy woote dara du ci dëgg
Abu Jahlin daal dina ko ni xam nga lu ma ci jaaxal mooy Muhammad sax ay baadoolaat yi ay surga rek ñoo ko topp loolu nag man dal na sama xel ndax benn kilifa bu am solo topp léegi nag ñu ne nañu jéem a wut nag pexe xam nga pexe bi mooy lan moo di nañu fexe ba teqale Muhammad ak baadoola yi ko gëm nañu dem def délégation dem ci Muhammad ne ko ñun dey kilifa lañu bëgg nañoo gëm sa diine waaye nag liñ lay xamal moo di bu ñu gëmee doo ñu booleeg ñi nga xamee ni benn mbubb la ñu am de ñu la fa ñeeg ñu gumba ñeeg ñu ñàkk maanaa yi buñ ñu booleeg ñoom boo ñu mënee wutal place boo ñuy waaree xayrun wutal ko place wutal ñële place boo ko mënee daal loola ñun danañu ci mën a ànd gis nga ñoom xamuñu ne ngëm ki dul gis ki wàññeeku ak ki mat ñoo bokk cër ca yàlla loolu kon ñoom seen jikkoy kéefar la ñu yore loo tax ñuy bëgg a xeet ñu ànd ak yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nee nañu ko loolu day fexe mu rafet la kon nag tëral nañu loolu bëgg a yàq diine Muhammad léegi nag ñoom daje nañu ci kër Abu Talib ngir Bani Hashim ngoo ñu ngi naan ما لك سكت يا أبا الوليد Abal Walid bi muy laata wax na teg Abu Talib ne ko yow lu tax nga noppi mu ne ko nag léegi dafa am lu mu lay bëgg a xamal moo di ne Muhammad da doon wax Alioune di bind ndax Alioune ci kutaabul wax yi la bokkoon nee na nag man li ma gis Muhammad booba ñaqama ngay sotteeku Muhammad di bind ba ci yàgg mun a teg lu tax mu ne teg moo di ne dafa am lu ñu ne Muhammad dañu ci bëgg a d'accord ak yow ñuy wax Alioune di bind waaye bu ñu demee ba nga xamee ni li ñuy wax dëppoowul ak li yàlla tëral Muhammad du ci mën a d'accord ba mu gaa ñii nag bi ñuy nettali Abu Talib dañuy jaxase mbir yi bu kii waxee am lu mu denc am lu mu bàyyi bu kële waxee am lu mu bàyyi Abu Talib mi toog di leen déglu bàyyi Abal Walid di nettali naan Muhammad wax na wax joo xam ni wax na wax joo xam ni te nanguwul wax ji Abu Talib ne leen comme que Muhammad mu ngi doon taxaw di wax ak ay saxaabaam ak ñi ko gëm waaye wax leen li mu wax leen ko salaamun aleykum kii di doomu Abu Talib di Aqil ndax moom ak Alioune góor gi moo leen jur moom it mu tàmbali bëgg a wax yeggul Abu Talib ne leen wax leen li mu nettali Abal Walid tàmbali na nee na Muhammad lii la wax nee na yàlla wàcce ci moom alquran Aqil itamit ne lii la yàlla wax ci Muhammad a ko wax de ñun de xamuñu ndax dëgg la am déet annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taaba min ba'dihi wa aslah fa annahu ghafurun rahim Aqil nee na Muhammad lii la wax nee na yàlla wàcce na laaya ne moom yàlla buur bu fees dell ak yërmande la te itamit yàlla nee na ku def lu baax yàlla fay la waaye ku def lu ñaaw yi tamit ëllëg yow yaa koy yenn loolu la ñu nettali Abu Talib ne leen kaay leen nag sax man seen wax ji dafa am lu ma fàttali gis nga li ngeen wax léegi dafa am lu ma fàttali dafa am benn bés Muhammad di jàng alquran di waar nit ñi ay kilifa ñëw Muhammad wàcc waaraate ga mu doon waaraate nit ña dem ci kilifa yi nga xamee ni tuubuñu di waxtaan ak ñoom benn gumba jóge ci jullit ña ñëw fekk Muhammad ci biir kilifa yooyu gëmagul naan Muhammad waaye Muhammad fàttali ma masalan sàngam Muhammad fàttali ma ci sama mbirum diine dara Muhammad xaw a soofantel kooku nga xamee ni silmaxa la tey julli yàlla daal di wàcce laaya Abu Talib nee na man damay nettali kat li ma fekk ci saa si benn saar wàcc wala genn wàllu saar naan abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka mu ne saar bi wàcc ci saa si di dal ci kaw Muhammad yàlla naan ko looy fas sa kanam ci silmaxa bii ñëw di la laaj nga gis ay kilifa rek nga bëgg a fàtte jullit bii silmaxa yow Muhammad dellul sa place toog foofa leen Abu Talib ne leen koo xam ni li ko yàlla wax te muy ay xas te muy yeddeel def leen ko nett li ngeen dégg
ndax kooku di nitu dëgg bu fekkoon ni beneen nit la bu ko yàlla yeddee mbaa mu xas ko kon du ko jàng adduna si yëpp di ko xam kon da koy denc mbaa mu nëbbu Abu Talib ne leen loolu day man maa ko dégg yàlla di yedd Muhammad ci mbirum jullit boo xam ne daf ko naroon a delloo ginnaaw suufeel ko tuuti aqil daal di ne kafa ya bunay kafa loolu day am na ndax tamit gëm ak ñàkk gëm moo fi nekk te ñun weddi nañu Muhammad góor gi ne ko yëf yi doy na am benn waay Walid daal di mer ci saa si daal di ne yéen day toog ak yéen ngir Bani Abdul Muttalib neexul dara ndax ñoom li ñu bëgg mooy ndax Abu Talib rek ngir mu bàyyi Muhammad ñoom ñu jàpp ko rey ko mbaa lor ko ndax Muhammad kenn rek koy protéger fii ci réew mi mooy Abu Talib Abu Talib dong moom moo koy protéger ci réew mi jullit ñi ñëw Ibnu Bu Aysa ak ñoom Musab ibnu Umayr xam nga lu ñuy def ci àll bi moo di dañuy taxaw di déglu xabaaru jeeru Négus bu Éthiopie ak noonam fan la mujje ñu ne yónni nañu benn jullit bu ñu naan Zubayr ibnul Awaam mu nga dem ca boolu Niil ba ca wetu Égypte ndax foofa la guerre ba di amee ñuy seet ndax ñoom seen xel yépp mu ngi dem ci Négus bi leen war a héberger ci Éthiopie te yónnee bateau waaye nag ne leen xaar leen ba ma xeexi ba ñëw bu ma fa dee yàllaa xam waaye bu ma fa dundee ba gañe guerre bi bu ma ñëwee seet seen i mbir ngeen am fu ngeen exilé gaa ñi nag xabaar boobu la ñuy déglu fii nag fi la caravanier yi di jaar ñu jóge Yemen ñu ne nag ñi jóge Yemen am na ci kilifa gu ñuy naan Abul Musa al-Ash'ari waa ji ne ko kan mooy Abul Musa al-Ash'ari mu ne Abul Musa al-Ash'ari ak délégation Yemen bi mu àndal te ñu leen di laaj xabaaru guerre bi fu mu mujjee ñoom ñëpp ñu ngi tuubee ci benn saxaabi yi bu ñuy tudde Abu Hurayra waa ji ne ko kan mooy Abu Hurayra mooy borom hadiis yu bari mu ne ko Abu Hurayra mu ngi tuubee ci benn jullit bu ñuy naan Tufayl ibnu Amar mu ne ko Tufayl ibnu Amar kooku de xam naa ko mooy ki nga xam ne ni bu mu ñëwee Makka waa Makka dañ ne ko ni woon tafal say nopp de ak wëttéen bala lay Muhammad di waar bu la waaree rek musiba am kooka dem far dégg Muhammad di waaraate mu far tuub moom Tufayl ibnu Amar moo dem nag tuubloo Abu Hurayra te tuubloo Abu Musa al-Ash'ari Abul Musa al-Ash'ari yi ànd ak waa réew mi ñëw ñoom nag ñooy mbooloo yi toog mu ne leen nag nañu ñaan yàlla ñu gis gañe bu gañee wax dëgg yàlla lu am solo dana am ci ñun léegi nag waa Yemen yii ñëw ba fii ñoom it gis ngeen mbir mu doy waar am na ci moo di dañu jëloon seeni warukaay doon dem far yàlla def ñu tere si fii mujj na gëm duggandoog ñoom bato ngir mën a dem Éthiopie léegi nag ci saa si am na xabaar bu ñëw ci ne Négus gañe na noonam kon nag ñoom ñëpp kontaan nañu booy yëkkati seen loxo buuru Éthiopie gañe na ay noonam mu nekk mbir moo xam